ak yonent kon yonent bi fi joge mi fi baat bi lañ sar manam baat bi lañ soppi tudé ko lenen waye ki tok kuko deugal na yonent la kuko deugal na sa tollu way mo tollu fa yonent yi seen itti moy ubbi deñu nit ñi def ci yalla ñu xam yalla ag ci yalla mu ci aduna mu ci alakh lolu nekk yow jeex jamono nak dafa am fu toll su fekke sharia rek kon lu bari ci doom adama yi duñ mu ci kanam borom en parce que kenn ku nek li sharia bañ def nga ko defaat ko def ko defaat ko kon xana dañ japp rek xey bi sa war lañ jël dedet er bu melé ni mu mel ñu xamni sharia mom mënatu ci mbir yi dara yalla da fay feñalat ko melni cheikh moussa sissi mu ñëw nek surprise ci bir jami yalla indil leen baat bo xamni sobe du ko tak nañ xamni liñ am sobe du ko tak liñ am du tilim mukk moy kalimatu la ilaha illallah bi nga xamne mo ngi ñu te yunus sallallahu alayhi wasallam damay waxtaan ak ay mbokk ñu ne dañuy laaj li yalla yunni won yunus bi deug ñu mën ko yëkëti comme waxana mi ne li la yalla yunni won yunus bi sallallahu alayhi wasallam ñun nak liñ japp julli la man leen du ngeen gis benn aya bu ñew ci alcorane yalla na leen julli la yoon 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 ci bi du ngeen ko gis mbokk benn baat ci alcorane ñu ma ha ah man di jang na lu bari waye jang gu mako nak kon lu yalla yoon yoon ci bi wax na ko de demal ci suratul anbiya'i ki dafa wax lu leer dafa ne bimaay demal suma bi dama ko chambar fek ko ci alcorane tambar ko fekk ci hadith yu tuddi sallallahu alaihi wasallam kon borom bes bi lan la oté li yonenti oté won mom lam suñ borom jox ma woté ko lol la suñ borom la oté ci ku oté borom bi kalimatu la ilaha illa mom nga oté so demi surat anbiya yalla daf ni tek talena lim yonu yonu musuna yonu ben yonenti ci yonenti jitu won ñep bo ci yonenti la no mi ñom ñep li ma len yonni won moy la ilaha illa allah la len yonni won de point door len wax nak fahbuduni aqimus salah kon lum yene won yonenti la ilaha illallah lan ma len yonenti am nañu wax ni julit ci yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ci la feñe dedet yalla wax na ni musa muslim la te musa mo jitu muhammad wax na ni ibrahim muslim la te ibrahim mo jitu muhammad kon nak lan la yunus bi sallallahu alaihi wasallam indi dedet indi wu dara dafa dajale mbolem li yunus yoron la dajale ñu jox li mo wax sa musa ni sun xol ci alquran gis ko dama ci sabbi isma rabbika ala mo lay xamal yunus bi indi wu mais dafa li fi fekkon ñepp ken ku ñu jox la ak patch lool lañ dajale jox ko ko lool mo tax mu nek khatimu nabbi imam muslim patch yep lañ dajale nak legi jox diw kilifa legui nak dajale nañ lepp luñ tapon ci kilifa jox la ko nak legui muy garat gu magi nga legui general bi wala president de la republique mbolem garat public am legui jox nañ ko moko yo no lañ def yentou sallallahu alaihi wasallam sa demit sabis rabbika ala yalla dafa wax ne li ma jox yentou bi sallallahu alaihi wasallam mo ne ko ci tere yu jekki mo ne ko ci tere yentou yalla ibrahim mo ne ko ci tere yonti yalla musa la ne ko ci sen tere mo nek tere bi señ bi ne nañ ko set nañ ko xolat al qur'an duñ ko wax rek dem da ngay setul al qur'an lan motax est ce que musa ak muhammad bok nañ ñun julle est ce que ibrahima ak muhammad bok nañ ñun julle kon nak lu tax yalla wax ci al qur'an ne la ne ko ci tere bari mo nek ci téré bi la néwon ci téré mo nek ci téré bi manoko japp lu dul ko tedd ko wax mom Cheikh Moussa rek lool moy tawhid ilahi lool moy tawhid donc do dem fali fek ci Moussa fek ci téré julli ci romi waxtu yi julli amna ci way ñaari rak lay do ñu ne xor wéru koor yoonent bi moko indi wu daf ko dajale so demé ci alquran da ngay fek yalla di wax yoonent bi sallallahu alayhi wasallam faratal lañ ci yeen ko comme nañ ko faratalé won ñu jékki ñu lool kay bo tékkalé kon mom jékki wu ko loolu nak kon
ku nek dañ la koy jox muy ñew muy ñew muy ñew muy ñew tay nak ku gëm borom kiko yalla jox tay mu ngi fi o cheikh sallam ku gëmut kiko yalla jox tay mu ngi fi lutax siyamu daawuda daawuda kay daf doon wax kon tay koor ne kon fi lu jitu mbiri kel len lu ne nañ ko xol rek xol ko rek xol ko ben par ben motax daf daan wax le jox len mo ombu yi jox len mo ombu yi ko ambu souf man souf ko ambu ko ambu kirign man kirign mo ambu amna ko xamne lako tere lako yakal nelaw julli la way na xamul borom julli lako yakal nelaw aj makka la fukki yon lay dem makka way na xam dara ci yalla te mu ni mu di julli amna ko xamne hor la amna ko xamne gembe askara amna ko xamne aj makka la yi ay ombu la mu lay yot leer mako ko ci ombu jama bi nak nga yor nga jama bi nak moy xam yalla motax mu ne julli lepp jaamu yalla ben rek mo ci tas dollar bi ñu ne ko ne mu ne allahu akbar mu ne julli mo tas dollar ki mu ne ta nox la nak bo xamne mu ne pourit la mu ne pourit nak ci nox la joge ko boko laale da nga toy mu ne way mënul sangu mënul naan lutax mënul sangu mënul naan sharia yep mo pourri mo mo sangu mo lo la way na soko la lay toy parce que dafa joge ko ci ndox way la ko ndox ni way la dafa joge ko ci ndox ni lolo tax ni li le cheikh oussa sissi netti wajuri jimmi to li nak ku la wax li amna lum la bëgga jangal lim la bëgga jangal moy yalla la bëgga tektal ki wax la lu leer bes pinch suma talibé duma poñ suma talibé duma koñi bes pench lolou sëriñ ci ko ñëw wax néw la lutax buñ ko piñ bes pench li jallale nit li musal nit li yobbu nit al janna li tax nit taxé aduna ak al akhirah mom la jox nit ñi te lolou moy baat la ilaha illallah julli na la yaq xor na la yaq gën wa askar na yaq aj makka na yaq li yépp dina yaq mu laaj nga jenga ko baatu la ilaha illallah de kalimatu tawhid du yaq mu fum nek baxna te dotu yakum lolu motax mu ne jamaru ñew leen ma dimbali leen jamaru ñew leen ma dimbali leen jamaru ñew leen ma dimbali leen ku yalla bind nga nek ci koso yor na sa ñeri wa ñeri ngi lan la lim lay jox yalla bu fess ci yow dem te mu ne mbir mi kat du lumay dindé ci suma du lumay daggé ci suma yaram jox leen dedet mbir mi kenn ku nek dafa nek ci yow kenn ku ne dafa nek ci yow seeta lo xam ngulay bobu rek nek lo la alquran wax ki kepp ku mo ci jang alquran kontrol ko ci jamono gi ñu nek reccu han nga xolaat nga la borom jamal la mo xol rek li moy cheikh moussa mala ko li moy cheikh moussa mala li moy cheikh moussa mala ko li moy cheikh moussa mala cheikh moussa alquran cheikh moussa jim alquran allah nga mu ci borom khalifa Cheikh Moussa li moy alquran nan ko li moy Cheikh Moussa mune li moy Cheikh Moussa mune ko li moy Cheikh Moussa mune Seigne Souleyman Cheikh Moussa si ci gëna moy li alquran man nak togon na musuba fa dem ci ci ñi ngay jangal alquran ñi di xamne yalla ci deggu non be fa jaar wax ak ñoom waye non bi miram ya gutti faxas na ko bam set bet mune ma li moy Cheikh Moussa mune ko li moy Cheikh Moussa alquran motax ni sante mo sama bakkar bakkar bu wax ci jangum yeen ni ngeen wax alquran lu ngeen wax alquran li la cheikh moussa cissé bayu ñi tok motax ben bes dama leen ne yeen neku leen serignu aada dedet ku bëgg wax te yalla mën la ko wax mune dom du don bayam dom du don bayam dom du don bayam dom du don bayam wax bo wax ba yaat lolu ko dalay xajali sari a lum la aramal su demé bu ci kanam dafa koy dagana dom du don bayam taxawal setan la sabab dom bo xamne bayam yobbu ko ci yalla mu xam yalla te muy xam le yalla dom gogo mo du don bayam dom bo modou don bayam ne way dom jo xamne bayam dafa fess del ci yalla bu fess del ci yalla bu gën nga ci raw yow momo nga xamne ya ñew warlis
dom bobu duñ ko wax lool mu ne yan dom ñoo don seen wajur yi mu ne ko ak jégué ibrahima ay domam yépp ibrahima yoonent la ay dom yépp yoonent la ibrahima yoonent la ay dom yépp yoonent la yow nak bu la nexé yalla dafa baxu dara ma farakna fi kitab min sayyin kullun fi kitab mubin taw baw dara dafa def lepp ci téwé mi loolu parce que jamono mo mel lolu pour mu mat jamu ji pour mu mat nak deug deug il faut mu am bat il faut mu am tank il faut mu am loxo lolu tax mu def lepp mu mat rek yow yaay xol ne nohen dom ja yeenante la mom nohen way dom ji dafa alak way lu ko alak gantu kalimatu la ilaha illallah motax way ki nga xamne dafa yar njibotam yop ci kalimatu la ilaha illallah sa musa amul talibi ordinaire xam nga lay talibi ordinaire ko xamne dafa bëgg tariqa bi rek ñew jokk ci yow kessé am kepp ko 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 uy ci ngir lillahi mo tax ko uy ci ngir yalla bon suñu la lañ la nga man dal xam yalla la soxla won mo tax jappon na tariqa xawma mbir mi tay nak ñew na ci jëm ji pour mo dimbali ma ki waccu na jam yalla ki waccu na jam yalla ngeer gi serigne ci wafon gornako way serigne suñu wafon lu ci sharia ak la sara ak tapay lolu la fi lolu la ñof da fay waxtanu ben goro do ma lay amal dem siyar ci ko fi muy waxtanu ko yak mu ne ko serigne nak gem nga tabir mu ne ko gomu ko de mu ne ko lu tax gemu tabir mu ne ma xamni muy bop ñaan dara ga ci ci ki mo sale te salal te dimbali aduna yeb waye yenit domi alhamdulillah ndiaramal lañ len ñi ñi far ñi rek kër ga am problème waye yeen xam ngeen ni amul len jot fara ken tax tawhid ñeen bay doy amul len jot fara ken tawhid ñeen bay ku ci ngi ci tawhid gogo la fo nga yeen ngeen faral dedet tawhid biñu japp tax balam koy xam rek da ko baye suba balay jant bis dot len ko xam dot len ko faal nay mbok mu ses dag nañ la jeex dagu ñu ri yalla la dag kon niñ am nañ ko setat nañ ko xolal shabaka da fay waxo bu am solo munu suleyman far ku xamim kenen ku dut keer gi far bu jar rek nga xamé munu ñi li la won ne yalla mo nek ci ñoom bari bu fex dal mu ne alal dafa neex ñi bokk baay ñi nek fa ñi nek fa ñi nek señ baay nek li mu ne ñu dugg ci neek mur yeen kenn ku nek xar xaram leer may ci ñu sax alal banker ngeen ko gis ci senegal bu mu dag banker fodem reverent fodem rekkatu da ngay na fekk yi melni man ki dem frakale ki dem frakale ki dem frakale kenn waxul kër gal waye ni so ci pici so ñe ñom xam nañ fi ñi hen yalla ay seen mir yalla lañ soxla yalla lañ dug yalla tak li nak ku ko am am nga ko roy am nga ko top am nga ko xol kon ñi buñ leen xolé doomu aade yalé né duñ top doom top bay top doom akay akay kat xam ngeen li tax kër gi nga nekk yow top bay top doom mo tax nga fekke kër bi top bay top doom mo tax nga fekke kër rek la wax kon lu dess ci ñi lu dess sun digënté ñi lamu señ lay waxon rek futti len seen yéré jaay ko def ko ci daaru ngeen am li ngeen bëgg am serigne touba xéxal na ñetti téméri xéx ak ñett xam nga la leen dag dañ dem bu yag ci xéx dafa neex rek ñu ubbul ba yëkëti mbax lu ne ñu ko deful seen bopp rek fatte doomu señ lu ne rek ñu ko def rek fatte doomu señ lolu moy nit ko am alal de liguey rek lolu da fa ñu jé du nek dara fas
cheikh yoyu cheikh yi ñuy lim faju dara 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 ci jamono gi ñu tollu suba ma mo cheikhal won maamu di kon dafa xam nga ñu tardé maama ma cheikhon nak tok ci dunkase bi di lek faletu fofu rek lañu ci billahi wallahi kale lu sa tourné bi fofu lañu ci mosken bitik bo sarse bo pare sarse bitik bi bo bitik bi fess nga tok de jaay ci jëndati wo marchandise bitik bo fum jëm ay xott carton kessi ngay mutti lolou lañu suma mama cheikhalon diw suma mam dañ ko cheikhalon fi rek lay mutti gis ngeen sayyidna ali ne daram dootu jeex gis ngeen ousmane ne daram dootu jeex gis ngeen babakar ne daram dootu jeex waaw yeen lu ngeen fogg ne lolou la ko waral yent bi ñaata sahaba la ñuy tan ñi rek dafa am ño xamne dañu nangu jaayanti ak seen alal ak seen doole ci yoonu yalla lolou ko wax ni suba la wala gëna suba tardé nga da koy bëgg def bo dé ñu duggal ci biir bambe sa bamel gëné dé su ko nekkul sa bamel du gëné dara ñaata nit ay jour ci salum ñu bayiko ci ñu wax xolal ki rek la bamelam di gëné dépasse ki salum yépp salum yépp salum yépp ki rek té tallu na fo xamni billahi wallahi tallahi su te kon ku dessé bakkan tuuti cheikh sa day bel tari xabo do tu taw ci tuu ñun ñi ñepp song nañ ko ci ak al way mo xamni ñi dañ man rek ci kanam tuuti ñu xari mu ne he seigne touba su may sing tay seigne touba mo ci sa gis nga liggey bi ci xel ko yeen baal ma akhri ngeen mo ma gatt liggey bi ci xel ko boba nañu man di man di go xamni dañ ko do liggeel kan yow rek mo xamni ñi dañ ko lu ci dof sénalim dafa yar ay nit bañu leen lool xam ñu xol nañu mu wax leen ñu bañu duggal ci ben kam safara xal leen ñu nak lu tax ñu ko deggal ñiko deggal nak ñoñu moy ahlu tawhid yi fi dafa xamni su jalle jamono ya mu tal leen ci kam xam na ñal jëgale yi mu tal leen ñepp toma ji mu ci baye ay kurel yu new yu dal yu sellal mu baye leen ko ci xam ni elek ñoy nekk ci wu tawhid jëmal lu cheikhou sami ban serigne ban serigne ban serigne ban serigne ngeenay gis ci ko souf mo taxaw ne musuma musuma moy yalla ban serigne la wax ban serigne moko ñëw wax leen ci li ngeen déggul serigne moy waré bu ag ne musuma moy yalla ban serigne moko ñëw waye dafa am luñu am way dafa am kuñu xam way dafa am kuñu djublu way légui nak ku nekk na nga gawantu surprise la ku nek la nga gawal nga bax ku yaq ci jamono gi doto bax nañ fexé bax nañ fexé bax nañ fexé tekki dara gis nga li ñuy outé fu nek da ko outé fu nek suñ ko delo jël ko delo ko cheikh Moussa barké bi dotu dak kum neex du sa barké dotu jeex sa njobo dotu jeexal say set dotu jeexal say set dotu jeexal way so déssé dara rek so déssé dara rek say njobot ëlëk dañuy déssé dara biñu mata xam xam day toxu ne xam xam day toxu ne waye barke du toxu muku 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 kep ku dajale mbolo kep ku dajale mbolo ni mbolo mi ñu ne ah dañ leen da ngeen dugg aljanna te xamal lo leen yalla xam nga nax nga mbolo mu ku dajale mbolo jox leen yalla bu fess laajo leen dara liggey lo leen dara te leen da ngeen am barke du ngeen am tous yam leen ko wax xam xam bi dama koy may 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 mën nga ñu may way barké nak dess na ko jaay barké nak dess na ko jaay kenn ku nek ya ko yëngatul sa bop li la wax de li la wax de ci sax yalla borom bi dal dama fokk ni nit ñi dañ jang way ñu jang deg yi yalla borom bi ndax duma leen tektal njaay mu leen di musal mbugalam elef alquran ndax duma leen tektal njaay mo xam daf leen di musal mbugalam ëlëk la li ñuy déglu yalla ci laaj mu ñu moy gëm yalla ak yoonent bi ak joxe sa bop ak sa alal ci yoonu yalla xam nga lam tekkal
su ngeen ko defé am aljanna aljanna nak moy jamm jo xamné ci aduna bi ñukoy dalé mu nekk jamm ci yow dima yow yow mo xiyam serigne wacc ngeen ñun ñoo ci dess wacc ngeen ñun ñoo ci dess wacc ngeen ñun ñoo ci dess té barké sétal ay Seigne Saliou Mbacké aye bu mel nonu ci bir ahlu mbacké su moye Seigne Fallou ken gis ko ko xol rek dal mir bëgg yalla ak jaamu yalla ñun waji ni bëgg yalla ak jaamu yalla ma la ko do lolu dakala julli julli kat dakala def lepp te amo barké di nekk tous xam nga li ndal def su baye ba may ma jeex mu bax momako netti may ma yeb lay bolé ñew jibal ko Seigne Abdoulaye mu baye ben at may ma manki mu jël gatt yaak machine yaak tracteur yaak yeb ñew jox ak la ci ci Seigne Abdoulaye na li mom ko suñu sabab bi mu ko makki dama doon may may ma lam tollu hol yalla atelen agu ci mom wotale ko matériel yi jox na la ko mbacki dik dik na di deglul de ci boba daara ji ag na fo xamni buñu lekke buñu le buñu añé reer day te añ ma day te Seigne Saliou Mbacké def ni way ñu ñu bëgg buñu mosalé way suñu mosalé tardé way adiyé du mosalé adiyé du mosalé de Seigne may néna mo fekk jëlo li nga gëna bëgg joxe ci Seigne Touba ko wax Seigne Touba daf ni képp ko xamni defal nga ma lo man dina la defal lo mënut képp ku ma defal lu mënut ma defal ko ñuko jomb ma defal ko ñuko jomb kenn ku ne ci ñun su fekkon sa ndey ak sa bay ak sa papa dong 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 li nga am tay do ko am ok ci at way way suñ xébé ñi xawma fuñ jëm ño xamne ku doon dara seen wajuro tax té li ci sëndul mu ngi sëndul kon ñun ñu wara def lan lañ wara def yalla lañ xam deug la nañ faylanté yalla ngor gi nañ faylanté yalla liñ ko wara fay Seigne Touba deglu len rek waxam ak lañ bëggé jàng ñaan Seigne Touba dafa ñu aju ci mom ñent la ñent ñent ñi ñoo aju ci man Cheikhoul Khadim ki aju ci man di jaamu yalla te dama liggéeyal duñ ko top dara fi duñ ko top dara yoomal xéer deglu le ki aju ci man dama liggéeyal te jaamuhul yalla dinañ ko hisab fi ci waxu nit ñi waye yowmal qiyam aljann ndax yalla mo ne alal ak liggéey ñi nga xamne ñoo jox seen bopp seen alal aljann la ñu am lolo tax kon li Seigne Touba xal qur'an la tew ki tok ne bopp yeguma dara ci suma bopp kuma gërëm nga am kuma gërëm nga barke kuma gërëm nga barke say maam nak liggéeyal la ngay am lu nekk te yow liggéeyal sa bopp dara day jeex day jeex nañ leen ñu gorgol te jublu fi te def lepp man nak fofu lay tejé man nak seen kurel bi duma ci dugg dédét mo suma kurel bopp lay def suma kurel bopp lay def wax na leen ko dama ngi koy waxal da ngeen ma fekk may leen yi legi bopp dama koy konti tabax leen konti na te bu leen ko duma ci dugg duma ci lepp lu doomu serigne bi soxla ma dem def ko taxawu ci